gaa ñu dem. Gerok Zen bi xam nga lan la may fàttali bi ñu Keppaaru Maam Jóob ba. laay la boobo dama fa ne yoo xam ne ndaw ñoo ngi lay ziar yaa ngi am jàmm si boy na yaa ngi am jàmm baax yaa ngi si jàmm afoo nekk fii nga dëkk wala fan fii nga dëkk am nañ la bu baax a baax lay siyaari waat yow góor jigéen yow ba xam nga ne da ngaa ñëw fii rek indi nandite bu bees nga dëgg ko ni koy di yow na ko ni góor jigéen da ngaa ñëw rek indi nandite bu bees ñu nag dañoo bëgg liggéey waaw li ñu naan liggéey waaw ban façon liggéey ngeen bëgg ñu day liggéey bu dul liggéey ji na bëgg nañ ko waaw tawal mbaam sax wala raxas daa fekk dégg naa ñu ne fii nii dawal mbaam dox duma ko def waaw wax nga dégg duma ko def ndax xale kon duñ ma nopp dama ñëw fii pour noppante wax nga dégg ñëpp ci xale yi am ci doom yi ñibbi dëkk baax daal oto am jakarta am lépp loolu sax baax waaw loolu tay am na ci benn kër gu am xaalis liggéeykat jee laa bëgg am xaalis waaw am bëgg na liggéey loolu de moom boo ko dee mën naa am mu jël leen waaw moom fas fan yan façon liggéey lay liggéey moom ak kër la yor waaye boo demee daal mën na laa jël ay raxas douche wala ay raxas kër geek yooyu noonu lu muy def moom bëgg na ay raxas bëgg na ay garde corps am naa sama mbokk moo xam ne daa tëdd ba guddi gars yi dañoo ñëw dañ koo rey mukk sama yaay te ne ma woon boo demee ba Touba bu fa wuto garde corps ndax garde corps yi boo fa demee ndax gars yi dañuy xaat bëgg a tëdd ñu ñëw rey la takk la dugal la fi kenn xamul loolu Gerok Zen day fen comment wat man maay liggéeyu kat sama maam Jóob moo ma ko wax di sama maam duul kat fekk sama maam moo tax ñëw fii day duul bu ma nee duul bu ko wax da nga mën a kon xam nga ne sama maam day duul tegtal ñu kër ga ñu doxantu fa kër gi ñu walla ko boo awee nii kër Baye Omar Cissé yéen na ngeen bëri wax quoi xam woon ne kër Baye Omar Cissé waaw boo jàddee premier mbedd deuxième mbedd première mbedd deuxième mbedd boo nee boo leen laajtee kër Baye Omar Cissé rek dañ leen ko wax première mbedd deuxième mbedd wala troisième da ngay lakk ni fii wala quatrième mbedd wala cinquième mbedd wala 500 mbedd ala doo wax kër ga mu tudda sama jam naa jigéen gi ni ndim di fete ak nim moole man ngay fan doon woo